ala kii sama gars yi. mercato bi ubbi na de. ah gars yi mercato bi ubbi na de Modou Anta bu fal léegi laay wax. Modou Anta bu Gaston Production. ah Modou Anta bu. Gaston Production. kon de xam naa ne Babacar pour mu dugg sa lamb dina jafe de Babacar. soo ko may Gaston Production la nekk léegi de. yàlla baax na lépp mën naa am. incha allah. mais lan moo la yóbbu Gaston Production. kan man. waaw. waaw Alaaji Ba maa lay nuyu bu baax a baax. maa ngi lay fay di nuyu aussi tamit kilifa gi sëñ Babacar. waaw bu baax suñu grand wax dëgg yàlla. jiitu ñu ci affaire bi te xatal ñu ci benn yoon tamit. di la bëggee di nuyu waa Iba Kane TV yëpp di nuyu seen wàccuwaay. dëgg la. waaw booy loolu rek lu war a am rek. des tey da jëlee. xam rek nit ki moom boo nekkee fenn moom di fa liggéey moom. waaw bu fa sa wërsëg jeexee rek da nga fay jógee mënatoo fa toog. noonu la fa Babacar Modou Anta dem Gaston Production yoon la wala. ah bien sûr. sa Gaston Production benn. du structure bu ndaw. structure bu mag la. yaakaar naa ne Gaston Production bu doon ba mu juddoo. la dugg ci wàllum média. kon tey waxatuñ ko. kon tey télévision la ñuy wax. rajo la ñuy wax. leneen lañ journaux la ñuy wax. yaa ngi dégg. mais nag olof ay wax faral di wax ne lu jot yomb. xëy na bi ñu demee ba ñëw ci les années 2000 comme 2022 ay 2021 jàppal bàyyi. ci la gis ne war na am tamit moom foo nga xam ne dafa jàll ay programme yoo xam ne moo koy moomal boppam. mu ubbi Gaston Production. mu am seen yow tey bu ko Gaston jëlee lu tax mu jël Modou Anta. loolu qualité am la liggéeyam. parce que li tax ma ne la qualité am la mooy. Modou Anta macha allah xam nga làmb ñu bëri ñu ngi ciy wax. mais boo ñi ciy wax ñi ciy ëpp. ñi man la ñu mel. maanaam la ñuy wax xamuñu ko. moom nag yàlla dimbali na ko ba. maîtriser na sujet bi macha allah. xam na làmb ji. xam na xale yi. te itam sawar na. te loolu mbir boo ko bëggee. xam ko ba pare sawar. mu jaral la lu ne. maanaam mérito nga ci lu ne Modou Anta mérito na sax plus de ça. yaa ngi dégg parce que loolu nag li ko may du dara lu fonk li muy def. yaa ngi dégg jox ko cër. te itam loolu nag su nekkee ci yow dama gëm ne rek encore une fois maanaam lépp day ñëw. boo koy yab lan nga koy yabee pour mu dem di liggéey Gaston loolu boo koy yab lan nga koy yab. lu ma koy yabee rek mooy mu xam ne tey. moom niveau bi mu fekk Gaston Production. ci wàllum YouTube ak yu mel ne ki noonu yu mel noonu. maanaam moom tey lañ koy xaare. mooy défi ba mu relever ko. bu ma sukkandiku tamit. ci événement yi Gaston tëgg. pour liggéey. déedéet moom na sukkandiku moom. ci talaawam. ngir yóbbul Gaston Production. li mu am. bu fa ak ñoom la ñu am buñ ko dajalee. boo ko defee plus ak moyenne. mu nekk résultat ça veut dire que moom na mu daan def ci làmb na continuer di def noona bu ko defee tamit ñoom tamit ñu jàppale ko mu mën a def la mu daan def feneen fi nga xam ne jot na fa jaar mais encore une fois li ma koy yebe rek mooy et puis tamit mu boole ci muñ parce que ñun ñëpp ku ci ne foo nekk rek sa kër gi nga moom sax Iba di fa joxe dépense da nga fay gis loo neexul mais da nga koy muñ yaa ngi dégg mu muñ gën a liggéeyam wan leen lu nga xam ne ni dina tax ñoom lañ ko fa ëndee ñu bañ kaa réccu parce que Père Gaston tamit moom royukaay la ci côté làmb ji nga xam ne moom la ñuy def tey parce que ñun ci lañ ko xamee mais royukaay et même en même temps royukaay la ci liggéey parce que yaakaar naa 92 ba 2022 est-ce que du 30 ans xaw ma fanweeri at boobu boo ko génnee ci at yi mu doon est-ce que du jeexal man bokk 92 laa judd kon jeex na 92 kon et voilà kon kooku nekk ba fi ba tey yàlla na fi gën a yàgg di liggéey ba yegg si fii tey nga xam ne làmb dama naan tey Gaston da ko gën a yëngalaat parce que bi mu del si waatee làmb ji dafa gën a jaxaat gën a amaat beneen tournure boo xam ne tey gis nga événement yi ni mu jaxasoo léegi làmb ji ni mu yëngu gis nga c'est Papa Sow barki dem kon Modou Anta encore une fois loolu nag bu ci tegee tànkam yaakaar naa ne fi mu jëm dina fa war a mën a yegg te tey itam bi ci des mooy maag mooma yam li may wax rek ab kaw la waaw ba mu fi ñëw mbuus la fi indi waaw mais Modou Anta kon xam naa ne xaalis bu bari lañ ko jox de pour mu jëlee ko fële jar na ko Modou tontul ma loolu jar na ko xaalis bu bari lañ la jëndee Alaaji Ba ñun moom bu fekkee ne xaalis moom xama rek mooy loolu parce que fee ma nekk aussi tamit ñi ngi ma doon fay lu baax wax dëgg yàlla maa ngi fa doon liggéey nice aw ma fa benn problème xëy na nag sama wërsëg moo fa jeex rek ma jóge fa mais ay xaalis du loolu ñun Iba comme Babacar li mu ko waxee rek man ak moom dañ daa daje ci mbapat yi man ak moom yaakaar naa teewe nañ Ada Fass mbapat ba tàyyi boobu moom yoragul micro man yoragul mooy jamono yi ngay bëri ne jamono yi may bëri ama mbër la woon nag bu ci dugg la tuddoon bi muy dëkk benn tali bu ci dugg waaw mosuma ko bënd sax waaw da daan bëri benn tali jamono yi li ma lay wax nii du caaxaan de moom ak faali sax ñoo ko ñoom ay faali ñoo ko jiitoon mais moom bu ci dugg ay fay biram des na de
ay Boy Dakar yaa ngi dégg ay Papalaay bu Pikine Papalaay voilà Caatu Père Diaw Caatu Père Diaw ñun ñoo doon bëre foofu noonu terrain bi nekk côté kër suñu papa Mansour Mbaye terrain ngelaw waaw léegi damay poser benn question ñu woo ñu fi face to face dernier face to face Siteu Papa Sow à 5h 17h benn kenn ki nekk fi benn adversaire Papa Sow keneen ki ñu mu ngi jon waar yéen ñin ñi lan ngeen di jàngat si loolu waaw loolu moom dama naan bon promoteur bi pour man def na li ko war waaw parce que li ko war mooy taxawal na combat def na ay face à face am bàyyi na presse bi ñu liggéey ci ni ci war a liggéey événement bi ku ci ne def nga ci li nga war a def mbër yi bëri nañu mu jeex te defe naa bi mu jeexee ba tey dégguma ci ñaari camp yi mbër yi kenn ku ci ne promoteur bi yoral na ma 100 francs kon nag bu ñu demee ba nga xam ne lu des tey mooy dernier jàkkaarloo ñu war a jàkkaarloo ngir finaliser tàggatoo ak promoteur bi ku ne wutiwaat leneen moo xam promoteur bi dafa leen tëggaat wala déet defe naa retard warta am déedéet parce que li tax mooy tey Siteu man Babacar du maa ko mën a fay 10 000 francs yow Ibacar mënu ko mu doon te mënu ko Papa Sow mënu ma koo fay 10 000 francs Xaadim Seck mënu ko Café Touba sax mënuloo et voilà kon ñi leen di fay xaalis tam nañuy def seen collaboration ak ñoom nañ koy gën di rek di ko defar ba muy gën a rafet du ci yàq dara Siteu nag nekk na koo xam ne mbër la ba nga xam ne tey dama naan mbëru réew la parce que loolu la yàlla dogal ci bu génnee dem fenn sax man naam balaa fay jógee pour duggaat fi mu jëm day jafe ndax la preuve bërki de ma ko fekkee jàmm gën mu xëy di nuyoo dafa naa damaa mujj man fay sama caméra sonn topp bàyyi ko parce que bu xëyee këram 10 heures ba 17 heures ci biir secteur boobu kër gu ne mu dugg fa kon kii am du yomb mais itam du tere rek yu mel nii mu gën ci bàyyi xel quoi mu gën ci bàyyi xel yaa ngi dégg waaw li ma si wax mooy comme li Père Gaston wax sàng rek bu fekkee ne moom da nga leen di woo pour kaay leen jël si xaalis moom duñ tardé moom heure bi nga leen wax moom dinañ ñëw jël moom mais or leneen ay signature ak yooyu moom day xaw a am retard mais comme ni ko Babacar waxee nag tey Modou Anta mën a jóg ñëw arène nationale te du ci am jafe-jafe bokkut ak Siteu bokkut ak Balla Gaye bokkut ak Ama bokkut ak Modou parce que ñoom ñoo xam nit ñoo xamante bi nii na ma yàlla baal tey buñ demee dëj sax dañ koy suppali ngénte buñ demee dëj rek embouteillage lay doon kon buñ duggee benn affaire bala ñu faa jógee beneen affaire lay doon Siteu xanaa tey mu jógee feneen jubal si fii directement mais bu doon jàmm gën la jógee ne maa ngi dem def sama dernier face-to-face ak Papa Sow mënu ci dara dañ koy topp convoi comme kuy dem stade loolu jagleeg suñu borom la mais aussi tamit nañuy gën a veey ci loolu comme yàlla dogal na nag moom moo am ndam wax dëgg yàlla moo fi war a na jiitu bu Papa ñëwee mu dalal ko mais nag xamuñu lu ko téye mais nag yàlla na nekk jàmm parce que moom tamit ndaanaan la Papa Sow ndaanaan la ñu leen di boole ñoom ñëpp naa leen félicitation duñ ci encouragé kenn parce que ñoom ñëpp wax dëgg yàlla kenn démérité wuñ quoi ñoom ñaar Papa Sow bàyyi lamb lan ngeen ko dundee waaw Papa Sow de pour man sama gis-gisu bopp olof nag ne na kenn du net li géntu jàmbur yaa ngi dégg nit ku ne moo xam li mu yëg ci boppam mais Papa Sow tey def na 20 ans de carrière saa yaakaar naa 2022 la dugg 2002 la dugg ci làmb ba ñu ngi ci 2022 muy ñaar fukki at defe naa loolu ku fi gane woon àddina ak tey bu dee jigéen nga am nga borom kër yaa ngi dégg ba am ay doom bu dee góor nga itam mën ngaa yor soxna ba mën a yor kër kon yaakaar naa ne tey te longévité carrière boobu mu def yàlla dimbali na ko macha allah ba carrière bi rafet na tey defe naa mbër yi nekk en activité di bëre moo cëpp lay victoire te itam bëri naak ndaanaan yëpp bëri naak Modou Lo bëri naak Balla Gaye bëri naak Ama Baldé bëri naak Paul Maurice bëri naak Tonnerre bëri naak Tafa Boy Bambara lees numéro 2 Baye Mandione Birahim 2 Aliou Mané Santa Ñing Cheikh Ngirat Rajaxe Pikine Papa Sow bëri naak mbëri yëpp boo ko ndaanaan ni làmb yëpp bëri naak ñoom tey ñi tee làmb ji ñëpp Papa Sow bëri naak ñoom kon kooku nekk na mbër boo xam ne tey rek bu ñëwee nag ba ci cadre bi mu ne day bàyyi man personnellement man gënaluma parce que bëggaatoon naa gisaat Papa Sow Papa Sow bu war a jàkkaarloo guy gi dama doon neexaat Papa Sow bu war a jàkkaarloo war a Moussa Ndoye bu yaraax daf may neex moom jéen sax ñu ngi koy wax mais dama daan xalaat ne loolu du mën a nekk ndax la tax mooy damay xalaat relation ba Papa Sow di am ak Boy Kayre parce que da koy jël doom mais ama neex sekk ak Papa Sow mais nag bu ne day bàyyi desu ci man dara nag loolu dul ñaanal ko yàlla mu dem ak jàmm mais mbër la moo xam ne daal maanaam wax dëgg yàlla tiira carrière am ba ni mu taxaw tey ne day bàyyi defu fi loo xam ne nit mën na ko koo sikke man de gisuma ko wax dëgg yàlla modèle la tey ci mbër yi modèle la ci jeunes yi nga xam ne ay mbër lañu la preuve adversaire am ci moom nga koy xamee ndax keroog mook Siteu defante nañ fi liggéey bi loo xam ne lu daw yaram Siteu dafa jooy te yàgg nay wax loolu moom Siteu ne ko man sama royukaay nga dama la doon support dama laa bëgg yaa ngi dégg loolu nag li koy may nit Iba mooy boo nekk ci benn milieu da nga koy jéem a rafetal teg ko ci siraatal mustaqim yaa ngi dégg bañ caa def lenn luñ lay xeebe loolu soo ko defee rek mën ngaa nekk ci métier ma ba jóge ca
yàlla nag man ab jaam nag day am nattu jëm bu ñëwee dañ xam ne kat Babacar mi daa am tey nattu wala Modou Anta mais mu bañ a nekk luy dëkk mais encore une fois daal ñu ngi koy ñaanal yàlla carrière bu dee day dem yàlla na li ci kanamam dàq li mu passé Siteu nag produit yu làmb la boo xam ne tey macha allah waaw Siteu daal comme ni may wax rek macha allah daal Siteu la mais doo ko dugal si Lac 2 mooy yow luy loolu lamb ji dañ non mag ñi nañ jaxasoo bëri gu ne nañ bàyyi caaxaan booy ñaa ngi di bëri ak Balla Gaye Ama Baldé waroon na bëri ak Modou Lô Ama ngi ni dem jëli Gris Bordeaux comme yéen ñaar ñi d'accord te Bombardier pare na pour Bombardier naroon naa bëri Reug Reug kon yéen ñaar d'accord ngeen Lac 2 mais la si bañ Siteu mi bu ko neexee nag bu bëggee ndëgër laay nag bu ko neexee waaw mën naa dem ne guy gi 29 avril 2018 lañ bëri woon mën a yow may ma revanche tey Modou Anta bu waxee chiffre rek ma daanu non si kaay may ma revanche li may wax yaa ma ko gën a xam kii ma ko gën a xam xam nga tamit mooy loolu waaw bu ko neexee ñaari ñaari soxna nag revanche la yor des fois mën naa fàtte mais day jàpp comprendre nga mais bu ko neexee ne ko may ma revanche te nag lii mu andil Papa Sow bu ci doolee dara moom ma guy gi day metti de guy gi mën na koo daanaat mais Siteu mën naa fayu de te aussi tamit bu fayee ci kaw guy gi day gën a dëgër laay day gën a am taxawaay bu dëgër te popularité bi moom chaque jour day gën a yokk parce que am na mu bëri yoo xam ne da ngay toll benn période boo xamante ni comme li mu naan bis day ñëw mu jeex mais mën nga ko xool ci suñ papa Tafa Gueye mën nga ko xool ci suñ papa Maam Jambaan ñoom Mbaye Gueye keneen ak keneen bu génnaa musiba am mais comme xam na ko nag yàlla baax na mais man fi mu ne nii moom revanche am ak guy gi bëgg naa ko man de li ma xam ne popularité boobu daal li ma gis kere li ma seetlu kere jàmm gën li ko may li ma gis kere mu def ko loolu bokk waaw surtout bëre mooy tournée bi ngeen def yéen ñaar waaw nga xëy Grand Iba dugg ci koñ bi kër gu ne nga teg fa sa tak 10 heures ci suba ba 17 heures ci ngoon te kër goo dugg xam nga waa kër ga xam nañ la maire yaag paa yaag ñëpp man kera man wax dëgg yàlla lool daf ma marqué fee boobu daf ma marqué ci yow laa seetaane maire bi ko njëkk a jox combat waaw maire bi ndeysaan jamonooy dabasi bi moo ne woon maire jàmm gën si ka mbaaw jamono Ablaye Wade waxtaan bi neex na mais kontaan naa si yéen ndeysaan di ko ñaanal daal fee mu dem yàlla na fa réussir lañ ko fay xaare te am nañ ci yàqin parce que suñu rakk la te am na yar li mu wax tamit rafet na gis nga Grand Iba il fallait que ñuy rafetal soo mën koy duggee marché tey man liggéey naa ak Lutte TV ba jóge fi jaar Leewtoo jaar Equivox tey maa ngi les arènes mais amu ci kenn koo xam ne dinaa daje ak yow sëgg waaw surtout te loolu dafa am solo parce que àddina lu rafet rek a rafet lu baaxul kenn du ko fayantoo encore une fois tey bës ni may taxawoo man na est-ce que dina ko taxawoo ñi muy fay weer wallaay bari ki demba ci mujj parce que nit daf lu baax c'est Abdoulaye Mbacke nanu nañ koy fësal ko parce que dama am lu may metti ma wax ko mu yebal ma ci koo xam ne day faj loolu woo ko téléphone yëkkati xaalisam fay ko ne ma demal tey fi ma nekk di fa liggéey nii bës moo ma fa teg moo ma woo ba ma ñëw mu ne ma kaay nga liggéey fii yaa ngi dégg te yooyu dafa am solo tey Modou Anta seen làmb def na fa liggéey bu am solo ñu ñaanal ña fa nekk ka fa des tey suñu rakk sëriñ di xale bu yaru moom tamit yàlla na ko yàlla dimbali mook ñoom fa nekkal ñoom jibeek ñoom ñëpp ba ñoom tamit défi ba nga xam ne nii moom la fa Modou Anta bàyyi ñu jéem ko relever la leen Modou Anta lance parce que lépp ay défi la rek mais l'essentiel que na lépp rafet rek àddina amul solo te yëpp day jeex quoi. Modou Anta looy tàggatoo. waaw li may tàggatoo di la sant di la gërëm di la wax ne yow aussi tamit waaw yàggoo wàcc sur le terrain comme yor seen YouTube wax dëgg yàlla mais tamit yaa ngi ciy bay sa waar bu baax a baax ne sponsor yi nañ ñëw jàpp ci bokk nga jënd matériel yeeg yëpp bu ko defee liggéey bi mën a jëm kanam bu ko defee Alaaji Iba mën a am caméraman bu ko defee nga mën a gën a fés gën a defar say émission yëpp wax dëgg yàlla Sénégal daal lii la ñu soxla ndaw boo xamante bi day créer benn affaire tey lii nga créer nii mën ngaa dem ba jël ci 5 éléments ñu ciy liggéey mais am na ñoo xam ne ñi ngi ab xaalis bu ñu doyewul dara nañ ko génne ñu jàppale nit ñi bëgg a liggéey ñu dem liggéey jaajëf incha allah dina ñëw bu suñu wërsëg nekkee mais am naa nag damay wax seen yéen ñaar vraiment dama am contentement si yéen samay rek yu baax ngeen yàlla xam na loolu Babacar moom depuis yàgg na Modou Anta sincèrement fu ma gis sax buy wax ak man day sëgg yow nice xam nga lu ma bëgg rek damay gis sax parfois mu daw du ma ko utal donc loolu seen mbaax moo leen ko may te incha allah liggéey bi amul secret secret bi lan la job rek la job kese bay sa waar xam nga andil gars yi loo xam ne lu bees sax donc loolu moom doon nañ ko seede ay nit ñu baax leen di ngeen teg seen tànk foofu la yàlla na leen yàlla gën a tax merci sama gars yi jaajëf Iba ok merci